IMG TV, Imam Mustapha Gueye TV, la nouvelle chaîne digitale. Nous les nignan, nienten, abonnez-vous, bah. Bajas. Tachu, Chili, Bajas. Qui m'a dit ne que présenter mon président Abdoulaye Mourou Gissé, mon égal mon ramener de ma bonne tête à mon cahier digital directeur Somagnan. Somagnan, il a géré de ma bonne gueule, mais il faut le voir. Digitech, le conseil de l'administratif, Moussa Sow. Moi, je vous demande de vous faire un peu de temps. Je vous demande de vous faire un peu de temps. Tay ciéré lañu xam dama bok ci kurel bu tuddu Amindef ñu nek ay femme transformatrice ñu invité ma won ci kurel bu melni bama fa démé ci kurel ga ma ñew fekk ñu ñi may ay kër social ci kër social ñun ñi ñoko yello parce que ñi def art et culture ñom ñoko mom bama fa exé man ñu invité man kessé en tant que présidente ma exi da di len fekk fofu ñu wax fa lu dal sama bok lu dal sama xel. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Ñu ne ma dinañ la wo bu mu toge ñaari fan ñu daal di may wo ne ma julde may nañ le 300 logements ya tekki la patuabel buñ mané julde may nañ le 300 logements ma nek ci ak samay natango ma nek présidente GIE andi ci djub ndax ñom ñoma taxa djub ñom ñoma taxa ci ñom ñoma taxa tay dem ba bañu nek ñoma taxa tay mo taxaw fi sa do hak agnit ma and ak nak sama yaay boy mu mer amélie comité consultatif wala woluma jël ma tax ba ci kanam suwetam ndax bama ñëwé dug comité consultatif maire ma bolé ak mom né ma jull de comme ka da ngay def entrepreneuriat yow femme transformatrice nga ci fi maire amélie mom mo ngaré comité consultatif bu yara damal nga bindu ci mom nga bok ta ma bok ta nak ñu yaatal ma deug yalla ñom ñu fi ton ñëpp dañ ma yaatal. Ma bok nak encore ci benen kurel bo xamne moy association des maris suñu présidente ma nga netok muy adja cham sof ñu nek won ci def ay ñu yëngu ci social ñima leen ñi ñepp nak social la ñi yëngu ak transformation ma delu bokkat ci benen kurel mo xamne ni muy jallu des humanité ñoon nga xamne ñu social kessa lay xam ñoon fi jëlé bi ñu yobbu ba Lyon defu ñu fa dalu def social muy jallu des humanité ñu nga netok ñoon mat cham. Je suis un peu plus de temps. Koku xam ngeen koku ku soxla ndibal la lolou moma gëna yok lolou moma gëna yok fit may ma doole may and ak sama yaay amina mu may tété bama xam yoon bi dugg ci na ci transformation bi dem def ci sama formation ñu jangal ma leadership ñu jangal ma entrepreneuriat ñu jangal ma ni ngay waxe ci ay kan mu nit ndax bo bëgge dara da ngay dem nga jangi diko nga xam ko may sante nak di dal suñu président. Deug yalla bimu waxe affaireu keur yi dama ko ne bu inshallah rabbi munima da ngay wote ñu ñew wax leen
ndax ay nit tamit boo leen dee may neneen kat dañ ma jox rek 300 gërëm koo ko wax sax bu ko gëm. Kon nag nettali si lammiñu borom ñoom ñoo teew fi muy président Omar Gissé bi sunu la daal ak jàmm. Abdoulaye Momadou Gissé bi sunu la daal ak jàmm. Di sal di dalal Soma di wax bi sunu la ci seen yëf yéen a ko moom ñoom ñii ñoom ñoo ko moom ñoo ko créé ñoo koy maye. Kon nag nañ leen may loxo bu baax a baax a baax. Di nuyu Moussa aussi di ko dalal Moussa ba sama doom baay boobu tamit ci la bokk ma koy dalal di jox nag sama yaay Amélie. Jërëngeen jëf yéen ñëpp jërëngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp di ci jiital nag sunu kilifa yi ndax góor bu tuuti même suñu tolloo ay âge dañ leen di teg kilifa même suñu leen magee yéenay kilifa. Kon nag ñu ngi nuyu suñu kilifa yi nga xamante ni ñoo fi teew di jiital ci nuyu bi le président de l' association di ci teg ñi nga xamante ni ñoo yore kuréel gi di ko doxal di nuyu képp kuy kilifa yi diine te teew fi kilifa yi aada di nuyu képp kuy yëngu ci langue politique bi ndax yooyoo fi ne. Ñi ngi nuyu ñëpp di sargal ñëpp di baal ak ñëpp di baal ak ñëpp di rafetlu jotaay bi adja jul de ñi ngi lay nuyu nuyu bu amul app nag adja jul de dañ ne dañuy gàttal affaire bi wante kon dinaa wax ba ma la xamee ba léegi li ma xam ci yow bari na trop waaye dama koy gàttal rek ndax actrice de développement bi nga nekk moo waral lii tey ji loolu nga appliqué man ci actrice de développement laa la xamee ñu bokk formation leadership formation plaidoyer promotion yëpp lépp luy suqali réew di suqali gox adja jul de yaa ngi koy def te loo ciy def nag doo ma ci nëbbati développement communautaire développement social développement économique développement durable yow loolu ngay liggéey nga koy liggéey maris di ko liggéey kuréel gi nga xam ne yaa ngi ci fekk si mi le comité consultatif des femmes te en delleer ba nga ñëwee laala càmbar waxtaan ak samay bureau fekkee ko man leen adja julde bii sama vice présidente mag la muy adja Seymbaar mais dama bëggoon ngeen may ma adja julde ñoo topp suñu ginnaaw ndax dama la wóolu ñu nangul ma ko nag waaye nag nga jar ko adja fu ne laa lay yónni man dematuma fenn ndax nag damay bëgg magal nag yàlla xam na ni moo may demal fu nekk dañu am benn cellule bu mag bu tudd SEDAF bokk ci comité consultatif des femmes du département de Dakar moo ma fay demal demin bu rafet di fa taataan di nu indi keroog biñ ma waxee lii effectivement li nga wax loolu nga def ba ñu la joxee logement yi danga maa wax ñi nga xamante ni jox nga leen quota ñëpp ma contenté bu baax a baax a baax fépp foo bokk rek dugal nga fa quota partagé ko séddale ko ni ma bu doyulee bu ma amaatee dinaa doyi adja jul de fii nga demoon taataani lii yàlla na foofa yokk yàlla na nga ko jëlewaat leneen indi nii mu mel ni nag li ñu fi dajale dafa bokk ci suñuy besoin prioritaire ndaxte ku nekk xam na ni ñun jigéen ñi ay soxlay kese lañu waaye nag soxla bu nekk dafa am soxla prioritaire defe naa ni dëkkuwaay nag kenn gënu koo nekk soxlay prioritaire ndax fii ñu dëkkee fii Andelleer dëkku famille la ñu dëkkee boo demee ci kër yi këru famille nga fay fekk jarbaat yaa nga ca biir bàjjel yaa nga ca biir jëkkër yaa nga ca biir te bu ñu demee ba ku nekk soxla sa bopp da ngay bëgg sa dëkkuwaayu bopp xel day fatu ndax sama naataangoo rek sama ànd ndoy yi xam ne bàjjel nga fi compagnon de guerre yi ñooñu ne leen a fat ak lu seen bopp waaye boo compagnon de guerre yi dama leen a fàtte loolu ma leen a fàtte ndax social bi fii ñun ñoo koy dox ñun bàjjel gox yi santé bi fii ñun ñoo koy doxal ñun bàjjel gox yi kon nag su ma leen fàttee xam ne xel a fàttu rek waaye waruma leen a fàtte ci ñoom ñëpp ñu ngi nii toog waaw leen di dalal dalal ne jàmm di jox parole bi suñu adjointe maire
maire ko fi yebal ak chef de cabinet muy Tamsir Niang Adja Khalifal moy adjoint bi Tamsir mom moy lool chef de cabinet Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons Salam alaikum ma ngi nuyu ñepp ñi jital ci nuyo bi monsieur Momadou Gissé Abdoulaye Gissé du contane trop way tatou way ñen taw fi ak li nga xamantene mo ngeen andel ci commune bi ñi ngi leen di dalal jamm fi ci commune bi au nom du maire monsieur le maire le honorable député maire Babacar Mbengue mom tay ji bu sañoon jotaay bu toll ni mom mo fi tew mo fay président da to lol la bëggoon wante nak xat xat yi rek ta xam nañ na responsabilité yi mu yor mom ma sha Allah dafa bari te dañu ñaan yalla responsabilité yi yokko wante dañuy commencer rek ci programme bi xamantene mo ñu fi dajé ki tax ki xamantene mo tax mu yex ci ñun muy suñu muy julde madame la maire julde ñun tay ji dañ nan buñu dañu ñew fi andi fi suñu bop fekk fi suñu bop ndax tay ji bu mom mi tay ji bu fekke na kurel yi xamantene moy kurel développement yi daf ci bok ñun ñu bok andante ak mom ba yalla def ak mu tassé ci commune tu li muy conseil municipal bi xamantene mom mu nekk fa ak conseil municipal nekk fa maire kon nak dafa nané lolu day woné rek taxawayam ak poste fam au niveau de la commune de Albelle te commune bi xamantene ñoko fa bok mu taxaw fa tamit taxaw bu rafet yara fa ay commission diko yore vraiment taxaw fa taxaw bo xamantene taxaw bu mucc ay bo xamantene mi ngi représenter dignement localité bi mu dëkk di représenter dignement la commune de Andelle merci beaucoup ta tay ji li mu fi def li mom bu ñu fu tom ata ñu dañoo yagg xex ne la terre aux femmes bala lay def la terre aux femmes ñun tay ji buñ fa dajé ñun ñep dafa na né bu do dañu bari ay musor tamit man lañ né ben musor moy am nañu musor koma bi muy le comité consultatif des femmes de Andelle moy képp kurel yow kurel bu nekk rek dañ na bok ci comité consultatif des femmes de Andelle te kurel gogu suñu présidente mi ngi ni tew moy présidente Adja Ma Amélie ñu koy sargal bu baax di ko nuyu di ko tax di contane trop ci mom li madame suñu présidente wax ci Adja Djulde vraiment ñun dañ koy rafetlu ba tay ji bu ñu amee benn kurel bu ñu naan fajaak Andelle fajaak ñëw fii commune Andelle def fi ay ñu def fi ay formation yu nekk ñu yëkkati projet transformation donc présidente Djulde mi loolu day wane gën taxawaayam bi xamante ne am na ko si taxawaay si kuréel yi ñi ak liggéey ñi def si commune Andelle kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax di ko tagatagal ñun nag jigéen ñi dañoo yàgg def plaidoyer yi jëmale ko si mbirum suuf mi dafa man dama dem si dialogue mondial de l'humanité forum mondial de l'économie solidaire ba ma fa demee ma porte benn plaidoyer ma ne leen forum boobu bu ñu fa yeggee dafa naa ne le monde entier était représenté yàlla def tamit au niveau de la commune de Andelle ma bokkoon si délégué yi ba ma fa yeggee tamit benn plaidoyer laa fa defoon boo xam ne plaidoyer wax ne ñoroon na ma mooy ne leen la terre aux femmes te dafa naan tey jii Djulde lii ñu def nii dafa naa ne la terre ñëw na si jigéen ñi. man de ñu doxoon nag plaidoyer la terre aux femmes parce que ñun dañoo yor suñu unité de production bu ñu bu dëkkuwaay bi jàllee. du ma si jaaraat ndaxte presque li ma si waroon a wax rek suñu présidente Adja Ma Amélie wax na ko kon defe naa du ma ko bamtuwaat dañoo yor suñu unité de production di liggéey te ñu nekk si dëkkuwaay yu xat-xat yoo xamante ne presque liggéey bi li si ëpp ñu ngi koy liggéey si centre socio communautaire yi kon nag defe naa ne suñu partenaires yi dama leen di ñaax rek bu ñuy yeggee ñu xalaatal ñu foo xamante ne si biir si cité bi foo xamante ne bu ëllëgee day nekk centre famille jigéenu famille bu ëllëgee ñu fa mën fa di mëne suñu activité génératrice de revenu nekk tamit moom la ñu xam te nit ki tamit loo xam bu ëllëgee foo jëm da nga ko fay yóbbaale bu ñu sañoon nag loolu ñu jël ko en compte. li may wax
limay waxal rek ndax dañoo do dama don fele defal plaidoyer pour la terre aux femmes comme tay am nañu logement doyal na len pour centre de transformation balen li fi def moy ay xeyna dinañu dem ba ci bir dafa tool yi fi mu nek ni comme ak suñu président bu bes bi muy président Diomaye Faye ñu tacc ko bu baax sa sa il est jeune et il est engagé kon la defal na na mom bu taxawé mu premier chose ñuy wax ci affaire terre yi suñu xel day dal ñun tamit dañu bëgg rek ak suñu autorité yi tok bu ñu démé ñu ñaanal ñu ci terre yoy ba xam tane bu ëllëgé comme dañu am ay femmes transformatrices de céréales locales da xam nañ dugub bu cher na ñu dox ñu terre yo xam tane ëllëg nañ fa mëna bay dinañ ko mëna def suñu micro jardinage di fa def suñu agriculture lool tam am na solo ko way sax ñu may dafa nañé jàbbu sax ñu mangi jërë ngeen jëf dafa nañé liñu wax rek ñu gattal nata li xat li dif ci nak bi yepp xajo ci ci assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh may ni ñepp seen dura seen tam ci len ziyara di balu ak te di balé ak di sant yalla bu baakha baakha ba ci dajé bi ñu dajé ndax dafa di dajé mbékté ma sha Allah di gëreem nak suñu gan yi di len tatagal waye di gëreem nit ma sha Allah néné ba ndax comme niñ ko waxé cursusam jarul ñu di ci jaarat donc man ma yoré may présidente association des femmes HLM Maris mais mën nañ wax rek né moy Maris 1A parce que ñun ñëpp bokku ci association bi finalement néne bokku ci association bi ba muy dox li ñun yeguñu ko kon dañu xey xey rek mu né ma dañ ma jox quota dama ci sédd association ma sha Allah muy lu neex lool neex suñu ko lool ñu nek bu nekké ñu nek femme de développement di liggéey ñu xam ko ci liggéey muy jambaari jigéen ma sha Allah di def lu baax di wax lu baax ba yalla indil ko lu baax li mu sedd ko maris gep sedd ko am beller gep la bëgg wax kon lolu def na waru garam kon ñu ngi koy sant diko gëreum waye nak man ben plaidoyer la ci doli muy monsieur Soma Nyaar dembu jëm na la wo sax jotuma la bayina la message association des femmes HLM Maris dafa nek bu yaatu torop association bu mak la ni ñu yor dafa bari quota bi man nene sedd ma sha Allah jaruñu dara ci bi pour ma seddale won ko sax dama am problème loolu taxone ñu bëgg ah li ngeen ñu defal ci nene ngeen defal ñuko ci HLM Maris ñu mën ko seddale boole ci an beller gep yarax gep seddalo wat ko waye vraiment soxla won nañu ku ñu jappale wat ci bobu bo inshallah ñi ngi leen di gëreem di leen sant jeuf nga ne mom ma suñu APDC mo ñu nekkal ci nguur gi mo ñu doxal suñu soxla deug yaalla bu tax bu suñu la bu ko faaw ah mbokk yi ina ñi ni ko ko ka bu dama la ñu may wax bu baax ba ina ñu dara la faaw waaw waaw mbaro assalamu alaykum mbolo mi ba nga len di nuyu ku ci ndiek turam ak santam buma sañoo nit ku ci nekk dina la fekk fi nga dog ma jox la ko ni bal ma ak di len jaajeufal di len dalal wax ji mom da tereñ ku layu ba presidente julde waxe presidente communal wax moy ma amili madame le maire wax rek wax ni da jeex kon sant na len geureum na len li nek ci biir commune bi fu ma dem dama koy wax ndax damay nan jité taxul nga mun fi taxul nga defi lu ken deful waye mbiru yalla la kon bo jito bul ko titaro bul ko ndam yi nang ko tey jennani yo bi nak ak tiant bi tek ko ci loxo présidente Julde madame le maire Ndey Khadifat monsieur le maire ki Tamsir présente Amina Kali di nan alhamdoulillah rabbil alamin
alhamdulillah rabbil alamin ñetti yoon ndax wote yomb na mais nga wote ñu wuy si la mo jaxé président julde li mo woné né wa yarax li daf leena soxal ndax ñun xam nañu jabo xam nañu kër yi kon xam nañu kër yi ma ami wax na ko dekkway bi dootuma ci ñew ak ñun ñep xam nañu numu dem am na ñoo xamne dama leen jox ay fiche ñu dello ko ndax gëmu ñu ko mën na leen tax neena leen 5000 francs jinni ku ne bari wul bobu da nga amul soxla jinni te amoko ko am soxla jinni te amoko nga xamne jinni bari na we ko am soxla jinni fajal la soxla bi ngay naan ah jinni kessa la ci def te suma soxla fajal kon ñi dañu engagé wu buñu sañoon nak bu gëna yaat dina yaat nuyu na ñet sant ñet mais duma faté ño xamné sen cœur dafa wañé ko muy les handicapés ndax man ni may liggéey ak population bi di liggéey ak ñom di liggéey ak sen présidente Aminata Aminata Diallo ñom ñepp ngi ni tok bima déggé quota bi dama wa présidente Julde mané ah amna lo xamné dem mo wax deug yalla ñepp ñoko yello mais amna ño xamné dañ ma soxal muy mune makan mané ko fi les handicapés mune ma joxna len dama tañu nak sen quota ëpp ni ndax ñuy ay ñu engagé lañu comme ñepp man mi ma len former ci micro jardinage puisque man formateur ci micro jardinage la mayor ay jëlë sama waajo yëre ma ko bappu la jël chat da na ñor fa tabarakallah ma sha Allah ma tru baxé bu bokor way mo dar ci ngol lay demat ak ci dépasser ça le problème kon merci beaucoup jere jere kon gannaaw bañ santé yalla a julli ci sang sang yi sallallahu alaihi wasallam ñu yokkat ko sante bu baax tabarakallah ma sha Allah a soxna julde santa tan yalla bu baaxa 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 baax a tabarakallah ma sha Allah gan la nak ñew dugg ci seen biir waye ki mbaxam ci yaatala ci bëgg jigéen ñi tabarakallah machallah jëm kanam te xam soxlay jigéen ñi ndax xam na ne ku ci nekk fi mu ne ni ñeppi toom ñepp kenn amu fi kër kon moom bu amee mbaaxam tabarakallah machallah ba yootu ji jàmm gël si kàmbaar sori na waaye itam defe naa ne géeja waaye kenn demul mu des kon loolu moo tax ma jël kàttu pour jaajëfal ko ñaanal ko yàlla waaye ñun itam li nga xamante ne moo leen dal fii ñun mooy suñu feebar li leen dal fii moom mooy suñu feebar tabarakallah macha allah kon soxna julde dafa am fu ñu yàlla boole moom itam mu nekk fa coordinatrice di fa liggéey lu baax di fa liggéey lu yaatu tabarakallah kon ñun itamit soxla nañu ci lii ñun jàmm gën si kàmbaaw tabarakallah macha allah jàmm gën si kàmbaaw foofu lañ jógee soxna julle julle yal na la yàlla defal jàmm defal la salaam ndax bëgg nga sénégal yëpp tabarakallah jigéen ñi am kër loolu rek mooy suñu soxla dee jëfati babu law tey may sa jàmm jàngal quran ñaanal gan yi waaye ñaanal suñu président ñaanal soxna julde mi ak képp koo xam ne yaa ngi fi teew projet bi yàlla nañu ko yàlla dimbali ba mu yegg si jàmm a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا
لله إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال انظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم فلا تجد أكثرهم شاكرين صدق الله العظيم Assalamualaikum bolani ñu ngi leen di nuyu yeen ñepp ci nek ci turam ak santam di jital ci nuyo bi madame la maire mi nga xamné mo fi téwal monsieur Babacar Mbeng mom ak chef de cabinet ndax ñom ñoñu dalal seen kër ci seen kër la ñoñu yaata duñu mëna o ay gan di lay indi fi su lolu jallé ñu ngi nuyu président Guissé ak mbolo mi nga xamné ñom la andal té ñom ñoy ciowli ñom la ndax kat ñom ñoy ibé le président Djoudé yoon bi ba mu mëna o nit ñi di lay indi fi sama kaddu yi dama koy yëkëti ci turu and ci djub and ci djub na suma ne and ci djub ginnaw djunte ba vice président moy Alo Sow waye nak man dama nek ndaw lo xamne rek dañ ma sas rek suñu dajé rek jox ma kaddu bi comme gëwel nek fi sa sék bu fi nekkon luma wax mais comme nek fi nak may jëm rek waruma won wax nak ndax kaddu yi jall nak kaddu yalla yi jall alcorane bi ba waru ci won tegg wat yi ci jéggalu bu baax nak mais mënu ñak présidente Djoulde mënu ñu wax ci mom lu bëri duñu def lu dul diko ñaanal rek yalna yalla guddal fanam yalna yalla wëral ay cërëm yalna yalla yok wërsegal ndax ñett yoy de suko amé jigéen ñi ci ginnaw seen xel dinañ dal ndax Djoulde nanguna partager Djoulde nanguna son di daw di outil lu nek lay outil te buy dem du laaj kenn pass du ne kees jox ma pass du ne jox leen ma mu photocopier du ne jox leen ma dara muy jël alarm doolem coonam def ci ba mu sotti mu ñëw tegal ci table bi ñu xam nga lu ñu nekkee ci ànd si jub taataan loxo rek muy indi ñuy seddoo rek dañ ko tànn ci Djoulde dabal dañu jekki jekki ne mu ne indil naa leen nangam ñu daal di daw si ñëw mu jigi dama koy wax ne ko yow ñu da nga leen gate ba mu ëpp lu nekk laa koy wax mais dañ koy ñaanal gudd fan rek mu ñu wax ci moom lu bëri nañ ko ñaanal rek yàlla na yàlla yokk wërsëgal wëral ay cëram yàggal ànd si jub ndax teg lii kat dañuy sant yàlla ndax ànd si jub nag
ay xol yu rafet rek ñoo fa dajé ay jigéen ñoo xamné daan doolé rek lañu xam ñepp jëriñu rek utul ñu kenn ñaanu ñu kenn lu ñu am suñu ñaka ñu ko may bon nak lepp lu ñew rek daf ñu fa fekk dañuy sant yalla di ñaan li nga xamanteni mo ñu fi dajale tay yalla bu ci yaakaar tass amin ya rabbal alamin yalla yalla mo tali lepp amin jurde dem na gis na lu rafet lu bax lo xamanteni yaakaar na ñepp mën nako bokku mu indi ba mu ñewé bañ ko waxé ne ko dinañ ko may quota bi daf ma o mu ne ma ah turu and ci jubde mo ma taxa dem ndax kuma xam and ci jub mo tax nga xam waye buñu fokalé moy nañ ko bokk képp ku ci wara am non lañu ko waxé ñu jël bigam ak feyam képp ONG bo xamanteni organisation bo xamanteni nek na ci ambel la te mu xam ko mu bind genn quota tégal la ba ci ndeyu daara yi nga xam ne ñoo nekk ci ANBL ci njiitalu ndey Margaret Thiam ñu siitoon ñoom ñëpp ñu ngi lay jaajëfal ndeyu daara yooyu ñoom ñu da nga leen sikki ne ñoom ci lañ bokk te ñoom itam dañuy ay jigéen ñuy daan doole lañ ñu ko soxla lañ nga génne lañ ñoom itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Président Koundé ni nga seddalee macha allah waaye nag kenn mënul matale lépp defal nga ba mu baax. Yal na yàlla mottali li ci des ci des ñu jox ko ñoom gisee ñu mottali keneen pour boo xam ne soxla na daal te mottalewul nga jàppale leen ci waaye loolu li ci jiitu rek mooy suñu mbokk handicapé yi comme ni ko Fane Niane waxee ndaxte seen existence dañ ko yéex a xam ami bi may ñëw di bind ndeyu daara yi si la magam ijjatu wax ko ko si la ma oo ma ne ko oowal jubde soo ko jotulee nga bàyyi ko message te effectivement ba mu defee loolu daf ko fekk na joxe na quota ba pare mais fexe na ba am lu mu ko dindi ne ko nag si suñu ba na ngeen teew ma boole leen ak ñoom parce que lu waroon a jiitu ku ne ñoom la dañuy jéggamu nag parce que nit day mënul matale lépp waaw bon nag ñu ngi leen di jox daal kàddu bi day ñaan yàlla yàlla na yàlla defal lépp yàlla bu ci yaakaar tas waaw léegi vraiment mën nañ jiit ndax nag boo ñu laax bu nga koy joxee dañ kaa war a seetali waaye palaatu laax nag yow kenn la waaye tubaabkaa la seetalee jërëjëf yaago yi. Léegi présidente handicapé yi moom la ñuy woo ñu fii pour ñu ñëw tamit ñoom wax seen doléance. Ndeye Sall fekk na ñu waay fekk na ñu waay mais sax ndax da ngeen ñu gën a rafetlu xaw ma jigéen bi ko rafetlu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah ok maa ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi président bi si am ni mu àndal di nuyoo Badiane wax ni di ko teg ci loxo Badiane Diouga mi nga xamante ne li am ni tey yàlla def na ni ci moom la jaare di remercier aussi Pape Cissé mi nga xamante ne mooy adjointam yàqu si dara. Di remercier aussi Badiane Gom yëpp parce que ñun tey bi ñu demee ba xam existence bi ci seen biir waxtaan la ñoom di nuyu ne sama grande sœur parce que si moom ñoo ci jëgul waxtaanam laa dégg ma ne ko ah yéen de nee ngeen social mais fàtte ngeen parce que bu ñu nee social defe naa handicapé moo ci la jiitu mu ne ma wax ma lépp rek bàyyi ma jox la numéro Badiane Diouga nga woo ko bi mu demee mu waxtaan ci ak participé wax ko la même chose jox ko numéro Badiane Diouga mu woo ko bi ma ko xoolee tam moom it yàqu si dara nee na ma xel day fa tur waaye nag incha allah rabbi su bis baa na nga ñëw dinaa la boole ak ñoom donc ñu tootaat ay biir ñu xoo ma xam naa toog na premier mandé ñëw na si moom mu tekki ay quota daal di ñuy jox ma woo ñi nga xamante ne tamit ay way laa boole ñeebloo ko lool ma tànn lee ñii rek yàlla def na fekk dañ leen génnee seen kër ñii amuñu ñu ko yàllaas tànn bi jëggee leen ko donc mu def nag parce que du commune Angale rek la am ay waylaago département Dakar la ñu am suñu président am suñu présidente bañ ko déggee ñoom interpellé nañ ma ci loolu ma leen bu soobee yàlla Badiane nee na dina ma jox kàddu boo joxee kàddu nag la ma ca war a wax dinaa ko wax la ma ca war a def dinaa ko ca def te bàyyi ko ci loxo Badiane Diouga ndax ba mu toogee ba xam ne daf ñoo fàtte delloo si na xelam donc man du ma ci wax dara damay jël rek delloo ko ba moom rek mais ni ñu xam ni département Dakar
Je suis un peu plus de temps.
Amin.
Je suis vraiment bien, car il y a une vie de la porte.
Donc maintenant, l'île Moïse-Sénégal.
madame la présidente, vous les sentez, vous les deux. Nous suivons cette loi, machallah. Voilà ma continuée, mon ami, madame la maire. Je suis venu à la maison. Nekna ali kilibe yo xamné ni ngi def social ci nit réseau ci 14 réseau ci Sénégal may Abdoulaye Mamadou Bissé ak monsieur le directeur am monsieur Soma Ñaan xamné moy secrétaire général nek ay xalé yo xamné ma sha Allah am nañu ñu lek am nañu ñu la Je suis un homme qui a été fait. Je suis un homme qui a été fait. Je suis le maire de la ville. Il y a des gens qui ont reçu des droits à la maladie. Ils ont reçu des droits à la maladie. Je suis un homme. Je vais vous montrer.
Donc, le gouvernement, nous avons fait des partenaires.
500 millions de dollars par année au niveau de Pikine Bakoui, mais c'était la banque Mekomat. C'est mon économie Pikine. Nous sommes comme une bonne économie Pikine Djar, et grand des sacs d'Amérique. Déjà, il y a un canon de paix, tout le monde est là. Nous sommes en Gabon, nous sommes malades, pas peut-être, mais nous sommes en Gabon, nous sommes en position. Thank you.
Kon la ci dañ leen
Man logement social yi dama am expérience dama dem France dem États-Unis dem Canada dem fepp dekk yoyu gisso kenn kuy fanan mbedd gisso ku UC di ñew di génné xam nga lutax parce que dekk yoyu dañoo paré ci logement social dañ fo bari lé da ngay nan da ngay gis sax ñi day yew suba tay joggé bitim réew ñew France amu fo dekk ñoko demal inscrire ci logement social né inscrire ñaari fan ñu wola dox le kër gu melni palais kër gu melni palais lañ lay dox té ya ko mom donc comme que étranger liñ defal lol chaque temps ñun ñi mom suñu rew xana ñun nak am bayal bo xamné bala ñu jël ay 50 hectares diko jox ay ministre wala ay député xam nga lol du yoon du yoon dañu wax ni deug wala 50 hectares da dem le gis ay mairie def délibération jox ko ay ministre ay député wala ay homme politique ñu dem diko def ay tol ñi diko def ay diko def titre foncier diko jaayat xam nga lolu ñaawna té askan bi nek fi soxla kër amuñu ko dëkk ci loas ñu leen di gën ci loas donc motax ONG bi ONG Omar lu muy bëkk xex moy lolu moy inégalité yi am inégalité sociale moy ki am kélé amul ONG bi lolu lay xex Omar Sénégal ñep xam nañ ko même boko déggé ci côté art culture bi mu ngi xex droit d'auteur lutax artiste yi duñu lek duñu naan lutax ñi am lu né man sax yeen tay ngeen dégg ma ak Youssou Ndour sama jotté ak mom ak fa wa kërëm parce que simplement dañuy fogg né xaaliss bi lu projet bu jog rek ñom ñoko war té bi té ñun Omar loolu lañuy xex dañuy bëgg ñep am ñep tolo donc logement social yi dañuy ñaan yalla yalla dimbali ñu ba mu processus bi ñu def ko comme niñ koy defé ni def tourner yi enrôlement yi après buñu paré lañu créer site internet bi def ci modèle de logement social yi buñu paré jël villa témoin moy kër yi nga xam dañ koy tabax ba paré ñew inaugurer ko ba ñinni gis ko légui buñu tabaxé par 50 logements wala 100 logements
selon ñi inscrire di len ci dox ñoñu du dugg non dañ koy jappé non lañ koy jappé suñu dugg bu ñoñu duggé nak ci liñ soga tek coopérative tabita parce que boy dimbali nit ah diko laaj xaaliss diko def lu nek mais koku day dem ba day décourager légui li gën moy nit ci yow ba mi ONG bi da ngay dem outil partenaire yi nga dem jënd souf ci partenaire jël fay équipement liñ koy tabaxé li ba tabaxo mais légui partenaire buñ défé lool ba paré ba tabaxaleen kër tiabé ñu né jël ndox mi forage yi nga xamné comme ndoxu kërëm bi mom lay am xam nga ndox yoy mëna julli mëna japp mëna naan mëna def lépp légui té ndox mom do fay sudul 5000 francs par wér 5000 francs ak loko fermé consommé 5000 francs day fay courant bi defena sal ngari lam toré bla mo dem wonéna né ñun projet bi ñun moko won yoon bi mom parce que man dam ko xamal né courant bi président mune am mané ko man dépendruma ci courant mune ma lo dépend mané ko ci jant ci naaj bi mune lan nga bëgg wax lolu mané ko logement sociaux su ci fay courant amé da ngay gëna indil nit ki choona parce que wé day dé ñu ndiko facture 100,000 200,000 mané ko man lima gënal moy panneau solaire yi suñ ko défé ci kër yi goudé bëcëk da ngay am courant ak lo consommer 5,000 do ko wess kon muy 10,000 par wess mais président Macky Sall lolu ci lolu la basé wu dem jël BRT bi bimu défalé bimu ndé BRT mune nañ ko indil BRT bo xamné soleil naaj bi lay dawé moy yi ngeen gis du jël courant du jël ndox du jël essence du jël gasoil BRT day yew rek nit ngay taal muy dem da ngay yew rek taal muy dem amul frais légui nak comme que légui tuba bi ñoo nekk ci loolu parce que tuba bi actuellement tuba bi pétrole ak gaz sax soxla tuñ ko légui ñoom night bi ak ngelaw liñ exploiter moy dawal auto yi moy mo leen di jox courant mo leen di jox ndox alors que ñun night bi da fi ressources bané gañi fi Sénégal Afrique night rek la légui nak motax logement sociaux yi ñun ci énergie solaire ak énergie éolienne xawna na développer ci lañu yaakar ba wañi choona askan bi légui nak askan bi ci bopam buñu démé ba jël sen tiali mais buñu len organiser ci coopérative ne len légui yeen jox nañ len xana war ngeen mëna même bu doon ben wèr bu né ngeen duggal ci coopérative 50,000 wala 75,000 ñaari at ba ñetti at dootu len fayete da ngeen di arrêter parce que lolu day indi xaliss bobu dañ koy jël pour tabaxé ko yenen logement pour jox ko yenen lolu wa donc limbal dañ wax limbal dañ fekk loxol borom waye courager les bras mais comme melni statut yow do bouger motax sen association mi fekk mu neex ma trop parce que association yi fi nek yi ci bari ñu ngi liggéey ci développement ñu ngi ci entrepreneuriat yene ngi def activité yu nek té c'est important activité yoyu dafa bax ngeen organisation mom nak ngeen ko wara gëna yéssal légui nak xam nga li ñu wax daanu dañul fepp dé parce que boudé fo ñew ñun laajal soma ngi ni biñ démé passé 500 logements lañ def maire biñ joxone passé la nek koku liñ ndëk jox ay logements bi président Macky Sall signé kayit yi bëramu dañu dugg suñu auto dem passé bu ñu éggé passé dajé ak maire bi Baye Niass lu tuddu muy maireu passé jamono joju nak dëkk baangi tang ga kenn sañu lo wax sa Ousmane Sonko wala tok ak Macky di wo Ousmane Sonko wala passé waye ñun biñu démé dañu égg ñu né maire bi kan la ñu né wa passé la ñu organiser comme ni jox ko 500 logements journaux yi bind fi bind biñu ñibissé 2 jours après président Macky Sall man yalla fa def ma xey conseil économique rek ma xey Ablaye Daouda Diallo wo mané ma président néna dégg na demb yaangi passé mané ko wa mune mom néna content na ndax li nga dem jox wa passé té surtout ki nga jox pour yow pour mom ni nga défé logement yi ni la do affaire politique dañ ngeen ko xam li lu politique kenn politique ko fi ndax ONG du politique ONG boy politique tuba dañuy arrêté li nga doon jox dañ koy arrêté ONG amul xajjek sen amul ku ñuul ak ku xees amul ku tukulor wala sereer
Donc, mais nous, en dehors de l'ONG, nous n'avons pas beaucoup de bien parti ou bien mouvance. Mais nous, nous avons fait en dehors de l'ONG. Donc, nous avons réglé les logements sociaux. Nous avons fait le réel, le réel, le Sénégalais, toujours, man dama koy wax dama koy déplorer dama nan len politicien day ñew meeting nga top ko di daw bu jox la ay 1000 francs wala 2000 nga sol t-shirtam diko yuuxul diko daw te bu falo do ko gisati te pourtant yow politicien bob dalay naxté yang ko top alors que yow nit dalay ñew indi le projet ak lepp luñ ci muy andal lepp ak ay partenaire ak bu ak garantie mu am yépp mais nga né non li woluma. Parce que yow li nga gëna soxla moy yow li neex moy njabar gi njabar man politique bi njabar la ko tuddé manam dañ leen di njabar lu gaay wax rek loolu day melni gaay nek ci lamb di bëré parce que aduna dafa tollu temps politique dafa am mais temps développement am bo politique politique wessul bësu élection parce que aduna satti élection amatul fenn ci monde bi aduna lu muy gëna dem muy gëna lèr comme nga légui ay téléphone am internet am légui lepp day lèr donc politique wessul nga sangu ba set jouru vote nga dem voter togaat ce que dem connait say activité mais di top ndiran ge wax je lolou yeb jarotuko ci aduna donc dal ma len di xelal ci lolou wax len bo len nek ci développement da ngeen di nek ci li ngeen nek te bu nexe yalla ñi nga xamné fi dajjo na ñom fi te ñom aussi ñu bëgg ci logement social yi directeur Soma Ñaan ngi ni top mom gannaaw yalla liguey yeb mom la ko jox té mu ngui koy def nuko numu waré té mom aussi amu ci xajj ak sen mu ngui liguey mom aussi kumu jot dina xol étudier dossier bi manam mom ak comité bi ñu waxtaan ci ñu def ñu organiser ay descente man dama sama auto personnel soma ngi ni dama accidenté auto bi mokku rumbu ci yi rek dem sama auto rek auto bi di wut ki auto bi xébeus accidenté ba moko yakku lu met donc mais lolou dalay wone man nit ni jaral nañ mako doom adamay jaral nañ mako may yew bes bu nek di len ci kan lay noppaliko bes buma deme ba logement commencé bama gis ay mbolo dugg sen keur ba tey sen tiabe man sama jaar donc may remercier Djoulde son excellence Djoulde, désormais ambassadrice des logements sociaux. Nous avons ambassadeurs yo xamné logements sociaux yu am mana ndax ay ñom Cheikh Lo, ay ñom Fallou Dien, Idrissa Diop, Djoulde Bami ak ñeneen ño xamné ñepp ñu ngi ci biir té ñoñu tay fepp ñu dem bitim réew partenaires yi ñoñu ñoy dem waxtaan ak partenaires après ñom lañu yoni parce que logement yow bu rena nga bénéficiaire nga manam dang ci am say mbolo am ci kon yow bo démé fenn défendre logement yow man mi sax yama koy dakk défendre donc motax bo bëggé mu lèr da ngay jël acteurs yi bénéficiaires yi nga dougal len au cœur de la gestion de l'administration ñom bu ñu nekk ci biir nga xamné kenn netali wu len ñom ñoy xam li nekk ci biir ñom ñoo ci dox ëlëk do gis ko taxaw ci biti di wax parce que ñom luñ la wax rek lool mo am. Donc, je remercie Moussa Ba, membre du conseil d'administration aussi, mon Kër Massar aussi, demandez-vous, mais nous, Sajou Kër Massar, nous avons une mobilisation exceptionnelle, mon qui a une délégation, Bobelig, Nexi Ligébi. Donc, je remercie chef de quartier et imami, Nifinek. Je vous remercie aussi, vraiment, nous sommes en train de faire, nous sommes en train de faire. Merci beaucoup. Wor nañu Sénégal bi yépp Sénégal dañoo wër Sénégal ba dañoo wër Sénégal ba dañoo jaar ba ñu dañoo sax dañoo furi xam nga ñoo furi waaye taranga bi te man nag dag ma jox li ma gën a bëgg lu weex couleur bu weex parce que man sama aawo surtout Ablaye Thiawlaye la wa limamul mahdi la te dembu barki dembu la joge lañ joge cambrène lañ joge cambrène ci juma ji lañ doon joxe 300 logements sociaux bir juma cambrène bi donc man sama yere li ci ëpp wex la tay ma ñew ñu jox ma li wax deug yalla dama di remercier monsieur le maire de la commune
di wax ne son représentant a été à la hauteur, parce que ni mu waxé ni non la un élu di waxal, manam commune lañu wax, té buñu né commune rek dafa mel ni nga né Sénégal. Donc ñu ngi remercier ñep Salène bi nak, xam nga Salène ñom man fuma dem rek dal sama destin Salène, Salène bi nak. Donc dama faral di wax né Salène yi sante Salène kenn ci ba suñu makar la ma leen Macky Sall kessé ci ba. Parce que damay dajé ak mom, man ak mom buñu dajé bir palais muy doxam muy dox, mané ko mune ma mais man ak yow kan muy ci bour bi, mané ko mais yow xam nga yaay bour yow mi nga am bo dalé gardé man kén gardé wuma, mané ko même bourou lol sax yow man nanguna man yaay sama bour wa donc mais yow mom nangul may sa bour. Donc assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc je reviens encore par rapport ak ñam dañu def cinq alliances moy handicapé yi on va vous donner 200 logements le problème. IMG TV, IMG TV, IMG TV, Imam Mustapha Gueye TV, la nouvelle chaîne digitale. Nous venons de nous abonner à vous. Bye. Yes.